Homosexuels chez nous. Ça veut dire qu'aujourd'hui, les associations de défense des droits des homosexuels au Sénégal auraient pignon sur rue, la possibilité de s'exprimer, la possibilité de faire campagne, par exemple. Ils sont libres. Ils sont libres. Ils sont libres de le faire. Sans aucune difficulté. Sans ça, je ne sais pas s'ils auront des difficultés ou pas. Pas avec le gouvernement, c'est sûr. Mais est-ce qu'ils n'auront pas de difficultés avec la société? Ça, c'est une autre affaire. Parce que il y a un débat autour du bureau de l'Assemblée nationale. Mi jëlone décision gantal proposition de loi bobu non nga xamné and sam jikoy moko porté won. Est-ce que li ngeen waron def ngeen ko est-ce que jalgatu wo len mais ñun dañu jël suñuy responsabilité. Xam nga y a des gens qui ont nek fi di wax and sam jikko yi ba paré daan ñëw naan né way assemblée nationale commencé di ñu citer naan way ñi ñoo gan effectivement on prend yo sax cité won na non déggoo mais man maay premier vice-président bu ñu wax bureau assemblée nationale kay bu Moustapha Niasse passé ma ci et je l'assume parce que li ñuy def non dañu japp né ñun loi bi am ci réew mi depuis 1965 loi boobu réglé na problème contre nature. taxawoon démb waa ànd sàmm jikko yi anañu ñoom ñoo doon wax ne dañuy diaboliser le président Macky Sall ma waxoon leen ne leen ànd sàmm jikko yi defar jikko yee ko gën tey jii ñi ngi yàq jikko yi te loolu duñu ko seetaan te dinañ taxaw ci wetu population yi pour que li nga xamante ne nii moom mooy dëgg parce que Sénégal dafa am ay cëslaay Sénégal dafa am ay valeur Sénégal dëkku diine la. criminalisation donc de l'homosexualité du processus boo xamante ni war nañ ko mën a topp parce que aussi assemblée nationale dafa am nu muy doxee. xam nga assemblée nationale. boo saan woote da ngay joxe ay kaar joxe ay casquette joxe ay t-shirt baatu bi yàlla bi ñuy woote tey kenn joxewut kaar kenn joxewut casquette kenn joxewut t-shirt waaye da ngay gis ñu yéeg Jakarta gis ñu yéeg gis naa booy yu jógee ci banlieue yor ay saretu fas gis naa ay nit yu jógee Touba gis naa ay nit yu jógee Kolda gis naa ay nit yu jógee Thiès gis naa ay nit yu jógee ba Dagana sànq ci biir ndaje mi léegi nga gis mbooloo mu toll noonu fu ci nekk waaye bàyyi koo fa ñëw am na njàngat mu sew mu ci am ci seenu bëgg yàlla. ay état la ñu yor loolu ñëpp xam nañ ko. ay état ngi fii criminaliser góor jigéen. Cameroun dafa criminaliser góor jigéen. Mauritanie gii dafa criminaliser góor jigéen. lan dañu am problème ñoom. c'est quoi le problème yoruñu état ñoom. Sénégal dëkk la boo xam ne dañu war a criminaliser góor jigéen amul négociation am na yoo xam ne on le négocie pas il faut que ça soit clair. ñun négocier wuñu homosexualité soxlawuñu xaalisu góor jigéen. Sénégal dama ne la bu fekkee dañuy nekk ci pauvreté ñu sàmm suñu ngëm-ngëm yow Sénégal li fi nekk ci richesse ñu mën ko utiliser sans topp ci ginnaaw FMI ak Banque mondiale. xanaa da waa Pastef ñoo fi taxawoon Ousmane Sonko di wax naan ay FMI ak Banque mondiale amuñu benn njëriñ ñoo taareel adduna bi ku ñu abal bët wax ku la abal bët moo lay wax fooy xool léegi suñu la joxalee ak seen alal lañ lay wax xoolal fii xoolal fee doxalal nii doxalal ne ba ngay accepter homosexualité ay état lañ yor ak ay kan xanaa tey lañ soog a yor état. waa sàmm jikko yi nag ñoom nee na ñu ngi waxtaan ak ñi nga xamante waaw léegi ñun suñu problème loolu la mooy waxtaanu lan la. waa sàmm ñoo xam ne yéen ak ñoom ñoo ànd bil texte bi ñoo ànd doon xeex combat bi ñun ñu tëdd ko ci kaso yi xeex ak Abdoulaye Wade góor jigéen dañ ci xeex ak Abdoulaye Wade xam nga lool. keroog ba ñu daje nu mu tudd grande mosquée ak ñoom oustaz Alioune Sall yi policiers yi ñu door ay lacrymogène Abdoulaye Wade la woon ñu xeex ci ak Macky Sall. jàkkaarloo ci ak Macky Sall musul interdire manifestation homosexualité malgré tout ce qui s'est passé lu nekk wax nañ ko fi ñu campagne ko ba mu pet élection yi mu taxaw fi wax non man góor jigéen nangam en tout cas ñun duñ ko fi légaliser ñu ne ko ñun waxuñu légaliser criminaliser lañ lay wax Ousmane Sonko ñëw fekk ñuy xeex mu dugg suñu biir ne seen combat bi jox leen ñu ko ñu yenu ko ñun bu ñu amee majorité dañuy criminaliser homosexualité am majorité 130 députés ñun ñu toppaat si ñoom di daw waaye yow man xam laa mun comprendre nag nga mën a ñëw taxaw wax ba ma jox la li ma am ba pare nga jël sama alal bëgg toog di ci nguuru di ci fayeeku di ci def lu la neex say nit ñëw taxaw wër la ne kii li mu waxoon du ko fi def wala te ku ko laal ñu dal sa kaw. kon problème bi mooy ñu gën leen a inciter wala teg leen pression pour que ñu taxaw ci li nga xamante ne moom la ñu waxoon mooy appel à l'ordre bi ngeen bëgg a. rappel à l'ordre bi. rappel à l'ordre. c'est une collectif boo xamante nii collectif bi du affaire góor jigéen kese lay xeex de. bépp engagement bu Pastef jëloon da koy respecté dañ leen di rappeler à l'ordre si loolu. combat yi baree bari moo ñu tax a jóg mais bii homosexualité muy priorité ay valeur la ñuy xeex ay vertu la ñuy xeex xeexuñu Macky Sall xeexuñu Ousmane Sonko mais kenn ku nekk sa engagement ak ses responsabilités lañ lay toppee yow doo fayee contribuable sénégalais yi ba noppi nga ne engagement yi nga jël dañ lay siy bàyyi noonu. c'est-à-dire ñun li ñu bëgg comprendre li ñu bëgg comprendre mooy tey par exemple quand on parle par exemple de ànd sàmm jikko yi. waaw ànd sàmm jikko yi bëgg naa ñëw ci. mais Adjara ànd sàmm jikko yi man membre ànd sàmm jikko yi la
waaw dama leen respecté mais dañ def loo xamante ni man d'accorduma si kontaanuma si. am na membre yu ñëwoon tey jii ci marché bi. gisuma leen foofu. du kenn ku ci ñëw. dañ leen woo ci man xam nga démb dama leen woo. waaw démb ci suba woo naa leen. woo naa imam Babacar Sylla nga xam ne mu ko respecté. waaw mais woo naa ko. wax ak moom mu ne ma nag xam na ma ne ko mais imam da ngeen war a ñëw man xam naa li ngeen di xeex dëgg la. jox na la noonu accord non joxuma accord am. ok dafa ne ma xat na rek après mu woo oustaz Matar Sarr nekk Màkka. mais avant itam moom audio oustaz Matar Sarr wax bu rafet. te oustaz Matar Sarr ku ne xam nga engagement musul varié oustaz Matar Sarr musul négocier ay engagement pour oustaz Matar Sarr. lu bu ne mën nañu ko waxal oustaz Matar Sarr ba mu des engagement am kenn du ne engagé wu. mais tey ànd sam jikko yi bu fekkee loolu xew na mais bu leen waa RFM woowee ci manifestation di leen laaj ndax dañu war a dem dañuy. di leen laaj ndax ñoom dañuy ñëw si manifestation bi. waaw ànd sam jikko yi lu ñu war a est-ce que war nañu wuyu waa RFM bu leen journaliste yi woowee mais ñun ñu ne journaliste yi ñun dem leen ngeen woo ñuy organiser ñun amul ñu ñuy wax si lii bu fekkee bëgguñu wax mais taxaw di publiquement Sénégalais di la déglu. waaw nga ne demuñu si manifestation mais loolu c'est mais kii di mais. mais yan raison lañ joxe woon. non dañoo peut-être ñu dañ leen ko yéex a wax te man yéex a wax bi man ñoom mën nañu wax yéex a wax parce que dama woo oustaz imam Babacar Sylla démb ci suba. salaam gars maa leen di jaar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm abonné leen di like di partage vidéo bi non manifestation bi neexoon na te bëri nit non man musuma gis lii quoi sama gars yi dégg ngeen li Modou Fall wax non gis ngeen manifestation bi est-ce que ak li Modou Fall wax est-ce que sama gars yi yéenu na maanaa Abdou Mbow après na ñëw ci moom mais li Modou Fall wax laay njëkk non Modou Fall bàyyil fenn non est-ce que waa quartier boobu noonu ngeen doon defee manifestation sax ñoom est-ce que ñoom génn nañ quoi ñoom est-ce que ñoom ñoo ngi foofu li nga xam ne boo ci dee 5 taxi nit ñi jeex man mosuma gis yi fenn quoi moom lim na ay dëkk yu bari yoo xam ne am na ay nit ñoo xam ne jóge nañ foofu noonu pour ñëw ci manifestation bi quoi est-ce que gis ngeen loolu dëgg la manifestation bi waroon na bëri ay nit bu fekkee ne nekkul affaire politique waroon na bëri ay nit mais yéen da ngeen di xeex góor jigéen ngeen di wax bu pare léegi yéen li ngeen ci teg mooy problème bi da ngeen di xeex góor jigéen loolu nangu nañ leen ko ñëpp nañ xeex góor jigéen mais pour lan ngeen bëgg ci teg ne Ousmane Sonko moo bëgg a légaliser góor jigéen loolu moo tax doo leen gis kenn ndax xam nañ ne ay fen la politique la xam nañ ne yéen da ngeen di politique da ngeen di fen Ousmane Sonko kañ la leen wax ne dafa bëgg a légaliser góor jigéen waxu leen ko waaju ko Ousmane Sonko moo leen gën a bañ góor jigéen te ñoom position bi nga xam ne taxawoon nañ ko démb ak barki démb ñoom nee nañ position boobu noonu lañ taxawee ba léegi nii bu fekkee ne da ngeen di politique da ngeen di wax ni yéen da ngeen di politique da ngeen di xeex Ousmane Sonko bu fekkee ne da ngeen di manifester ngir xeex góor jigéen yemale leen ko ci xeex góor jigéen bañ ci dugal Ousmane Sonko ak Pastef loolu mooy dëgg quoi mais jël affaire bëgg ko def affaire politique nan ngeen di gisee ay nit te gëm naa ne dëkk bi moom bu fekkee 100% la 90% bi yëpp Ousmane Sonko lañ àndal bu fekkoon ne yéen da ngeen di xeex góor jigéen génn leen ne dañuy def marche pour xeex góor jigéen ngir ñaawlu li fi góor jigéen bi ñëwoon boo leen ko defoon ñu bëri dina ñëw mais yéen defoo leen ko ngeen ne da ngeen di xeex góor jigéen bu pare bëgg a tuumal Ousmane Sonko ne moom moo bëgg a légaliser góor jigéen te ñun Ousmane Sonko lañ àndal li Ousmane Sonko bëgg lu mu bañ loolu lañ bañ quoi Ousmane Sonko moo leen gën a bañ góor jigéen foofu bàyyi leen fen yu quoi manifestant bariwul ay nit tous seen élément rek a ñëw ñi nga xam ne yéen ay bokk toog ci plateau yi di fen ak seeni xarit yi nga xam ne mën nga leen convaincre yéen kese dem ci manifestation mais ay dëkk bee ay kaar jóge nañ fa dëkk bee ay nit jóge nañ fa dëkk bële ay nit jóge nañ fa ñëw ci manifestation bi loolu du ay fen Abdou Mbow mii nii nag duma ko wax dara quoi loi bi comme que sàmm jikko yi dugaloon na loi pour ñu criminaliser góor jigéen jamonoy Macky Sall ñoom Abdou Mbow mii nii ñoom ñoo rejeté woon loi boobu noonu mun di fi amee quoi te Abdou Mbow boobu noonu laa gis mu ñëw taxaw naan Ousmane Sonko moo bëgg a légaliser góor jigéen naan góor jigéen nañ ko criminaliser te ñoom def nañ fi 12 ans lañ fi def ñoom bu fekkee ne li muy xëy nii dëgg la si moom quoi bu fekkee ne li muy xëy nii dëgg la ñoom kay def nañ fi 12 ans amoon nañ occasion criminaliser góor jigéen waaw dégg ngeen Macky Sall li mu ci wax Macky Sall nee na góor jigéen kenn terewu ko fi ñoom bu ñu ñëwee Sénégal duñ am benn problème ak gouvernement bi Macky Sall loolu la wax
léegi yéen ngeen bëgg a jël affaire bi xëpp ko ci kaw xanaa Ousmane Sonko nag mooy ñaaw yaay quoi lu ñaaw lu nekk ngeen bëgg a yegg si kaw mais Sénégal yeewu nañ bu ñu waxee ngeen naan Sénégal yi génn nañ Sénégal yi nii ak nii ñan ñooy Sénégalais yi Sénégalais yi Ousmane Sonko lañu àndal wala dafa am ñaari Sénégalais quoi la comprendre dafa am ñaari Sénégalais wala nu mu demee noonu nit ñi li Sonko bëgg lañ bëgg li Sonko bañ lañ bañ loolu dama bëgg mu leer quoi te góor jigéen ñëpp a ko bañ kenn bëggu ko fii ci dëkk bi kon jarul ngeen di jéem a politiser affaire bi noonu la fa demee ñun nag ñoo gën a bañ góor jigéen sama gars yi ñun ñoo gën a bañ fii góor jigéen te yaakaar naa ne góor jigéen danañ ko criminaliser lu mu yàgg-yàgg góor jigéen danañ ko criminaliser ci dëkk bi comme que Ousmane Sonko waxoon na leen ko waxoon nañu ko kon nañ jàpp ne loolu dana am quoi noonu la fa demee bëgg naa leen gars yi abonné leen di like et de partage vidéo bi jaajëf sama gars yi ba ci beneen vidéo bëgg naa leen